dafa bokk ci li war liy banqaasoo ci seede bu bépp jullit di seede ne man gëm naa ne Muhammad alayhi salaatu wassalaam moom nga xam ne mooy ibnu abdillah ibnu abdul muttalib ibnu hashim ibnu abdi manaf ba quraysh ba ci ibrahimul xalil gëm naa ne kooku yàlla moo ko yónni daf ciy bokk nga gëm ne gëm gu amul sikki sàkk nga dogu ci ne ginnaaw moom gëm gu amul sikki sàkk nga dogu ci ne ginnaaw moom keneen du fi nekk yonant waaye nga gëm ni lii di yàlla di wax ak jaam ñi di leen wax def leen bàyyi leen jibril di wàcc ci ab jaam loolu dagg na diggante asmaan ak suuf dootul am waaye nga gëm ni képp ku woote woo loolu góor la wala jigéen la kooku ci narkat yi la bokk ci ñiy duural yàlla la bokk ci ñiy fen la bokk kooku ci yéefar yi la bokk kooku ci yéefar yi la bokk kooku murtad na génn ci lislaam ndem bokkoon na ci mbokk yi alquran sunna ak dëppoo borom xam-xam yi dafa fees dell ci ne muhammad moomu mooy ki yàlla mujjee yónni ci kaw suuf te ci ñépp la ko yónni nag waaye muhammad moomu yonentu la ñëw ginnaawam waaye wax yu dagg na diggante asamaan ak suuf sun borom wax na ci alquran mu ne ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasul allahi wa xaatama annabiyin wa xaatima annabiyin fi akthari alturuq alqiraiya wa hiya qiraatu aljumhur alquran ñëw na ci sun borom mu ne muhammad mi jurul kenn ci seen góor yi waaye nag yonentu yàlla la te moo tëj ak yonent moo ci mujj jàng biñ koy jàng wa xaatam nga xam ne kenn doon koy jàng ci alquraan muy aasim jàng boobu am na ñu ciy fo naan li muy tekki mooy taaru yonent yi ndax jaaru xaatam la tudd waaye naka la ñuy def ak qiraatul jumhur nga xam ne fukki riwaaya ak juróom-ñett ci alquraan ci ñaar fukki yépp dañuy jàng wa xaatima nabiyin wal xaatimu wal xaatamu wal xitaam bi maanan waaxid lugaat saxiixa fasiixa alquran dafa am ay jàngin yoo xam ne dañuy firi seen bopp yenn yi dañuy firi yeneen yi ñi ngi jàng ci alquran sun borom mu ne xitaamuhu misk am na naan bu waa aljanna di naan ña ca gën a kawe ak naan te seen naan mu nekk loo xam ne lu ñuy jaxasale panaché la sun borom nee na la ca mujj xitaamuhu misk mu ne xitaamuhu maana xaatam mooy xitaam naka noonu xaatam mooy xaatim kon ñooñu dañuy focc texte yi waaye amuñu lay ndax yonent boobu la yàlla waxoon waxal nit ñi yaa ayyuhan naas inni rasulullahi ilaykum jami'an man la yàlla yebal ci yéen mboole seen nit ak ginne yonent boobu wax ci sunnaam ci xadis yoo xam ne bari na lool al buxaari muslim abu daawud at-tirmidhi ahmad ak ñu dul ñoom génnee ko yonent bi di baamtu saxaaba yi la nabiya ba'di la nabiya ba'di wa ana xaatamu nabiyin wa ana xaatamu nabiyin yonentu dañoo sama ginnaaw yonentu dañoo sama ginnaaw man maa teg ak yonentu maa ci mujj waaye bokk na ca la gën a fes lu mu wax mu ne yaxruju min ummati 30 kaddabuuna dajjaluun kullun yazumu annahu nabi wa annahu la nabiya ba'di dina feeñ sama xeet ñu bari dinañ ëpp fanweer da koo tudd ngir wane seen bari waay ku ci nekk di njortu na yàlla ko yónni te ku ñoom ñëpp waxuñu dëgg man la yàlla mujjee yónni yonentu ñëw sama ginnaaw